J'ai tenu en relation avec monsieur le directeur général du CETUD à réunir quelques acteurs territoriaux en perspective de la mise en circulation progressive du BRT à partir du mercredi 15. C'était un tout petit peu pour que nous échangions sur la situation, sur le résultat des tests, mais également sur les dispositions à devoir prendre pour accompagner cette mise en circulation progressive. Au terme de la réunion, nous avons pu constater que, effectivement, le BRT peut commencer à rouler et véritablement que l'exploitation commerciale puisse évidemment démarrer. Au niveau de quelques gares, parce que malheureusement il y a des stations qui ne sont pas encore opérationnelles. Nous avons également pu nous accorder sur les dispositions d'ordre sécuritaire à prendre en relation avec la police de la circulation d'une part et le commandant en charge de la sécurité du BRT d'autre part. Et par rapport à cela, nous avons retenu que 24 heures sur 24, que le corridor soit sécurisé et qu'il y ait une présence effective de la compagnie de la circulation au niveau des différents carrefours du BRT. Donc les principaux carrefours. Surtout là où nous pensons avoir quelques difficultés par rapport à la signalisation. Nous avons également retenu avec les sapeurs-pompiers véritablement d'accompagner le démarrage des opérations, qu'il y ait un accompagnement permanent 24 heures sur 24 pour prévenir des incidents et anticiper sur d'éventuelles interventions. Et enfin, nous avons retenu toujours en relation avec le CETUD, l'AGEROUTE et Dakar Mobilité, que toutes les dispositions soient prises pour communiquer sur l'ouvrage, pour intensifier la sensibilisation et pour faire en sorte que les bonnes pratiques soient adoptées par les populations, les piétons, mais également les automobilistes, parce qu'effectivement, au niveau de certains points, il y aura évidemment rencontre entre les bus du BRT et d'autres usagers de la circulation. Et enfin, nous avons demandé à ce que le corridor du BRT soit dépourvu de tout corps étranger. Ce couloir est dédié au BRT. Donc on n'acceptera point qu'un corps étranger au BRT puisse y évoluer. Et par rapport à cela, des instructions fermes ont été données et des dispositions claires, nettes et précises prises pour que ces choses-là soient bannies et que véritablement qu'on évite des accidents parce que tout simplement quelqu'un qui n'a rien à faire dans le corridor y a été à un moment où il ne devait pas y être. Voilà, maa ngi sant Yàlla bu baax di Alassane Sall, gouverneur de la région de Dakar. Tey jii ni ngeen ko xamee woote ci benn ndaje ak ñi nga xam ni ñoo yor projet BRT mais également ak ñi nga xam ni ay acteurs yoo xam ni la bu liggéey bi tàmbalee dinañ ci am rôle bu am solo bu ñuy joué. Li sabab ndaje bi nag mooy que ñu waxtaan ci modalité mise en circulation progressive du BRT. Boo gisee ñu def loolu mooy dañu bëgg lépp lu nga xam ni mesure sécuritaire la ñu jël ko ànd ci ak acteurs yi ba ñuy éviter des incidents sur le corridor. Bokk na ci nag ci mesure yooyu mooy que police centrale bu Dakar maanaam police bi nga xam ne moo dépendre ci commissariat central bu Dakar moo xam Dakar la wala Guédiawaye la mu jël disposition yi mu war a jël yépp
effectif bi mu war a am yëpp moyens yi ñu ko war a jox yëpp ba ñu assurer la sécurité du BRT et de ses dépendances 24 heures sur 24. ñëpp xam nañ ni am na convention bu am entre CETUD ak ministère de l'intérieur ba tey jii ñuy waxee am na commissaire bu nga xam ni dañ ko jël dédié ko à la sécurité du BRT jox ko ay éléments donc commissaire boobu incha allah bu àllarba nu mu gën a teele dana déployer ces éléments le long du corridor ca éléments yooyu nga xam ne ñoo sécurité BRT bi 24 heures sur 24 danañ fa nekk pour que benn incident bañ fa am mais soo jëlee commissaire central soo rombee sécurité publique dafa am également li nga xam ni mooy wàllu circulation dafa am circulation koo xam ne moo koy commandé kooku itam waxtaan nañu ak moom ba carrefour yi nga xam ni moo nekk ci trajet bi et surtout carrefour yi nga xam ni moo nekk entre Liberté 6 ba Guédiawaye ndax foofu xëy na signalisation bi am na fu mu xaw a dese mu placé fa ay éléments moom it bu BRT di tàmbali ba bi muy wàcc maanaam avant 6 heures ba après 21 heures ñuy réguler la circulation ba du am benn daje entre bisu BRT yi ak ñi nga xam ni yeneen usager bu circulation lañu. jël nañu tam décision ànd ci ak sapeur pompier pour que ñoom it bu ñu tàmbalee àllarba ba ñuy am lépp lu nga xam ni soxla nañ ko ci wàllu BRT bi ci sécurité ñoom itam seen présence 24 heures sur 24 ci point stratégique yi ak ay engins d'intervention yu nga xam ni bu incident amee ñaanuñu ko yàlla dinañu mën a intervenir ci ni mu gën a gaawee. jël nañu également décision en relation ak ñi nga xam ne ñooy Dakar Mobilité CETUD ak sécurité ba couloir bi ak li nga xam ne mu ànd ak couloir bi ku fa warul dugg waroo fa taxaw doo fa dugg doo fa taxaw boo ko defee li la ci war a fekk dina la ci fekk. jël nañu également dogal que ñii nga xam ni yeneen acteurs yu nga xam ne ñi xëy na ñu ngi ci ay transport ca seen yoon nekkul ci BRT bu ñu duggee ci BRT bi du baax ci ñoom donc véritablement et par rapport à cela sensibilisation bi di tàmbali na mais dina continuer ba képp ku nga xam ni war nga am les bonnes pratiques nga xam ko mais surtout nga adopté ko. Sénégal suñu Sénégal la infrastructure yi ñoo ko moom kon dañ ko war a sàmm ca sàmm ko mooy déjà tàmbali ci am attitude yu baax ci jaar fi nga war a jaar def li nga war a def fi nga xam ni waroo fa dugg waroo fa taxaw également nga bañ fa dugg nga bañ fa taxaw. kon daal ci gàttal ñi ngi ñaan sénégalais yëpp sénégalaises yëpp ñu dimbali ñu ba ñu am BRT bu nga xam ni BRT zéro incident lay doon incha allah te gëm naa ni sénégalais dañu ci jàppale. oui waaw dafa am ba loo xam ni ministère de l'intérieur daf ko am convention ak ñi nga xam ni ñooy CETUD yor projet bi mooy que am na benn commissaire bu nga xam ni dañ ko jël moom uniquement moom moo yor sécurité BRT commissaire boobu jox nañ ko élément yi nga xam ni élément bu am solo la effectif bu am solo rien que affaire u BRT moom yoonam nekkul ci leneen lu dul sécurité BRT. cela signifie que lépp lu mën a xew ci dëkk bi ñoom seen liggéey mooy loolu nag tàmbali nañ ko mais di ngeen leen gën a gis bu ñu duggee àllarba bi nga xam ni mise en circulation bi dina effective da ngeen leen gis ak seen i tenue ak seen i mandarga ñëpp xam ni ñii ñoom ñoo yor sécurité BRT bi. ministre bi nommé na commissaire bi ba pare jox na ko éléments yi fi mu toll ni liggéey rek moom moo des. Voulez-vous y revenir en français parce que vous l'avez pas dit.